bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina saytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman wala falu sëriñ Amidun Mbàkke bismillahi maa ngi woy ku baax te jub lay bëgg a woy koo xam ni kii loo man di woy du tax mu jeex mooy Amidu bismillahi maa ngi woy ku baax te jub lay bëgg a woy koo xam ni kii loo man di woy du tax mu jeex mooy Amidu bismillahi maa ngi woy ku baax te jub lay bëgg a woy koo xam ni kii loo man di woy du tax mu jeex mooy Amidu bismillahi maa ngi woy ku baax te jub lay bëgg a woy koo xam ni kii loo man di woy du tax mu jeex mooy Amidu damay jugaat tuub ngir jihaat ndax mu defal maag saat am ngay saat bàyyi lahaat nang ñu defal yow Amidu xam naa juboo ngaak sa boroom ba loo ko ñaanum tollu moom mu jox la ay mbóot jox la koom defar nu yaa Cheikh Amidu nang nu defal nuy gaayu baax xam naa ni boo defee ñu baax defal ñu baax ñuy gën di baax man nga ko yaa Cheikh Amidu naw naa la mag alxaaji baax ak sama gaay yi sant baax taaju kër Cheikh Faasa baax naw nañ la tey yow Amidu naw naa la man alxaaji baax ak sama gaay yi sant baax taaju kër Cheikh Faasa baax naw nañ la tey yow Amidu alhamdulillahi boroom Cheikh Amidun amul moroom ku sóoru am nërmeelu moom xam nañ la tey yow Amidu wàlli yi xam nañ Amidu xutbu yi xam nañ Amidu yonen ya xam nañ Amidu defar nu yaa Cheikh Amidu ku dib julit xam nga ni tey amul moroom ci fenn tey moo gën ci ñun ndey ak baay wallahi moom Cheikh Amidu Cheikh Amidu amul moroom moo gën ci ñun mbokk ak doom jaaraama jaaraama boroom xay gi ta mooy Cheikh Amidu Cheikh Amidu amul moroom moo gën ci ñun mbokk ak doom jaaraama jaaraama boroom xay gi ta mooy Cheikh Amidu te yàlla buur bi xam na ko kuy waaju baaxit xam nga ko jinneeg malaaka xam na ko ci yàlla Cheikh Amidu sa dem gi feeñ na àdduna wallaahi Cheikh am dëdduna ka moomoon daaru ñibbina ci yàlla Cheikh Amidu nit ak jinne ak malaaka jooy
lu buur bindoon lépp di jooy ba asamaan ak suuf di jooy ngir fonku Seyxu Amidu gaaya bëggoon tey seddu nan gaaya bañoon tey rëccu nan wat naa ni Seex am ku la gën dootu fi am moom Amidu gàncax gi jooy na rabi jooy njanaaw yi jooy na ndox mi jooy malaaka yërmande ya jooy ngir fonku Seexu Amidu nit ak jinne ak malaaka jooy lu buur bindoon lépp di jooy ba asamaan ak suuf di jooy ngir fonku Seyxu Amidu nit ñaa ngi jooy sax ba ni wooy sa dem gi moo tax ñépp jooy Daaru Salaam sax mi ngi jooy ngir gisatul Seex Amidu Daaru Salaam moo yey di jooy ku am lu baax mu dem nga jooy ñàkk na waaju baax ju nooy ta moo di Seyxu Amidu xoolal ma tey Daaru Salaam ñépp a ngi tiit di ñaan salaam ngir mbër mu mag ma Seyxu am moo xëy ni mes moom Amidu xoolal ma tey Daaru Salaam nit ñaa ngi tiit di ñaan salaam ngir mbër mu mag ma Seyxu am moo xëy ni mes moom Amidu dinaa fi way ay muxjisaat ngeen xam ni kii yey bàyyi laat moo man ci fii ak fële siraat bis penc moom Seex Amidu alhaaji Takko moo ko yar ngeen xam ni ji waay moo di mbër te moom ku yàqu mu defar nang nu defar yow Amidu amoon na bis mu taw a taw ñu wax alhaaji Takko yow ñaanal mu taw ndax yaa fi raw Seex Takko won leen Amidu keroog la Seexu Takko ñëw nan leen bu am ñaanee mu taw ndax yaa juboog Yàlla te yow bakkaar amoo ko Amidu xoolal la Seex Bamba waxoon Sëriñ Muhammadul Maamun ni ko amoo bakkaar fa kun kooko di baay Amidu nga xool la Seex Takko waxoon Seex Amidun nga xam ni kon mooy Moodu Maamun moo fi gën xaarif la moom Seex Amidu kee magi baayam moo ko wax kii rakki baayam moo ko wax mel na ni kenn moo ko wax ci Yàlla Seexu Amidu Yàlla la Seex Anta dëkkoo ca kër ga Seex Bamba dëkkoo te mooy fa yon nen ba dëkkoo waaju fa tabbi doo gëlëm Yàlla la Seex Anta dëkkoo ca kër ga Seex Bamba dëkkoo te mooy fa yon nen ba dëkkoo waaju fa tabbi doo gëlëm Allahu rabbul alamin salla ala hadil amin fil malahil mukammalin an ruhina wa jasadi allahumma salli ala miftahi daru salam allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim addi Serigne Amidou Mbacké di ñaanal Serigne Khadim Bakhoum sama wasila mu yàgg fi lool te wér ak njabootu Serigne Modou Bakhoum gépp jërë ngeen def. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.